dafa jël Jawahirul Maani bu Seydi Ahmad Tidiane. jël Rima bu Umarul Fuuti radiyallahu taala moom la boole tënku ko mu nekk Faakihatu Tullaab. moo tax mu tuddee ko fruit taalibe bi. Faakihatu Tullaab mooy fruit. Faakiha mooy fruit. ak Tullaab mooy taalibe noonu la ko mën a laaj mal tuddee. ñu ne la yow taalibe Seydi Ahmad Tidiane bul gudd tànk. ñun lu tax mu ni Cheikh nee na Mamadou Chérif Mouhamadul Ghali nee na Mamadou Fouti Tall nee na Mamadou Fahmi Yorobee ne Seydi Hadj Mal nee na est-ce que ku yàlla mërsëgal nga def sa wird wala sa wadifa ba pare nga jàng hazihi hadiyatun bi fadlillahi mu ni ziyaare nga yonent yëpp est-ce que comme na yéen bi nii la ko tàmbale ci maam Adam ba ci Seydina Muhammad jaar nga yëpp ndax yàlla yemoo ci de mu ne ziyaare nga mursal yëpp ñetti téeméeri fukk ak ñett ñoom ñëpp ziyaare nga leen xam nga bay ziyaare nga junni ak ñaar téeméer ak ñeent fukk bii nag ziyaare nga ñetti téeméer ak fukk ak ñett yëpp mu ne yemoo ci mu ni laxtaab yëpp fu ñu mën ne ci àdduna ziyaare nga leen ak labdaal yi mu ni yemoo ci mu ni awliyaawu yàlla yëpp ziyaare nga leen mu ni waaw ku def loolu ba pare foo jëm sant moo tax ñuy wax taalibe Tijaan na gàttal tànkam lu tax mooy mën nga dem ci nit fekk fa loo xam ne fi nga jógee bàyyi woo ko fi nga ne cëy fii yàqu nga pare nga Allahu akbar bari na ñoo xam dañoo war a jëlaat wirdu wi nga dëgg de waaw yéem nga rek loo yéeme mu ni walla nga dem fenn xeeb leen xeeb leen yàqu nga ñaar la dem yéemu walla dem xeeb nga bañ a dem rek jërëjëf loolu nag mbokk yi du dem tànk bi waaw d'accord sa xol dem xool bi la leer na xol bu dem la Cheikh leer na ndax li nga yor la kenn yorul kay yor ndax li nga wax la ñële waxul xoole rek allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqiqati al haitati bi markazi al fuhumi wal maani foo jëm moo tax ñu bëgg nag moo tax ñu bëgg nit bala koo jël ñu jox ko charte yi loolu nag mooy bëgg a jeex ci tarixa bi joxe sax waaw joxe charte yi amul kenn ku am sañ-sañ jox nit tarixa te joxoo ko shurut yi charte mooy benn shurut yi mooy yu bëri yi bokk na ca charte ya waaye yow lu tax nga koy jël baa du kabir moo la forcé moo tax kenn du ci forcé doom kenn du ci forcé jabar kenn du ci forcé xarit da ngay bàyyi rek mu tàbbi moo tax kenn du gësam kenn du lonkit non donc da nga koy exposer rek marchandise bi moo tax kenn ku nekk ci ñun moo war a mel melokaan boo xam ne xaritam dana ñëw dugg ci tarixa bi kenn du forcer nit mu am benn xale bu jigéen bu dëkk ca fële ni ko te Fenêtre Mermoz may def émission ci Trade Point ci lu jëm ci wàllu finance islamique xale bu jigéen bi xaw ma lu ko yàlla nattoo rek muy def nii téléphone rek yem ci man muy déglu may wax boobu kiy defe ji ni Omar jàngalee kiy dem ji loué ji lan lay loué dafay loué foom dafa bëgg a def atelier tailleur Omar ni su fekkee da ngay dem di loué ji atelier tailleur bi te 40 000 nga war a fay wala ma wax leen ko $200 nga war a fay te mënoo liggéey par jour $200 Omar ne yàgg-yàgg da ngay daanu waaye dégg nga Pam Ndiaye ree na loolu méccam la waaw
li ngay loué place bi il faut nga mën ko liggéey par bis. Omar ni lu la ciy génn mooy soo ko mënul liggéey par bis lu mu néew ne semaine bi juróom-ñaari fan la ñetti fan yi il faut nga mën ko cee liggéey rek xale bi dugg antenne te ne bismillah mu ni ah man de dama doon déglu mais ni dama déglu affaire lii affaire diine la waaw mu ni man rajo bi dama ko miinul man ko rajo bi rajo ministère du commerce la très pointe la tudd mu ni fu mu ne ma expliqué mu ne ndeke diine day wax ci yi man quoi diine amul lu mu bàyyi mu ne man nag catholique laa loolu mbax man nag catholique laa man ko bismillah man ko diine amul lu mu réglé wul ci dundu nit parce que booy jënd sa terrain diine da lay accompagner rek nga jënd ko 10 millions diine am problème da nga am xaalis moo tax nga jënd ko 10 millions nga defar sa plan mu ne amul benn problème dama lay accompagner ñu tàmbalee tabax mu ne amul problème dama lay accompagner rek am na yàlla sottal yëpp boo ñëwee nag ci affaire sanitaire diini ne ah dellul ginnaaw douche bi moom maa koy rek gis nga mu ne chaise anglaise bi moom man maa koy teg moom diini mu ne bëgguma ko nga teg ko di toog di jàkkaarloo xibla bi bëgguma nga teg ko di opposé xibla bi non nii mbaa nii rek waaw kon diine bàyyiwul dara ci gàttal ñuy waxante noonu di wax na ba benn bis mun ma dama bëgg a ñëw ci yow fekk am na sama numéro privé fan nga dëkkee man ko noonu ñëw rek fekk ma fi jour tel émission laay def ak jour tel ci gàttal mu ñëw mais kàllaama xale bi ku jigéen gi dafa kàllafe ndeke moroomu Moussa Touré mi la mais boo déglu la baatam da ngay foog ni war naa am 40 ans 50 ndeke moroomu xale bii la man ko amee yow ku lay déglu day mel ni mag nga mu nuy daal di ree man ko na nga def waaw yow fa dëkk mu daal di expliqué man ko yow jàmbaar nga macha allah kon ses parents ay catholique lañ mu ne man dama ñëw tey pour tuub naa la ko waaw na dégg rek war nga ne dégg journaliste Abdoulaye Sakho Faye waaw boobu moom lañ defoon AG foofu ndax foofu amul DG ndax ministre bay tax AG rek laa moom man ko da nga bëgg a tuub mun naa moo tax nit dafa war am sago man ko noonu dama la wax ko sa papa ak sa yaay nga ànd ak ñun nga ñëw xam nga lu tax de ba ñu tuumaal sama bopp xale la jigéen la non doo jël engagement yooyu doo xam après luy xew déglu leen baax a baax pour diine ni ñu koy jàngee ak ni ñu koy doxale mu dem wax ko papaam ne ku la wax loolu mun ko ki ma demoon ci moom pour tub mun ko jox ma ko téléphone ma jël ko téléphone mu ne sëriñ bi na nga def waa di wax turam man ko am sama doom kat moom dafa la déglu naa nga naam doon ñëw ci yow nga ko na woo papa ma yaayam mu ne maa ko jox ndigal man ak yaayam man su ma doon tuub ci yow laa ñëw parce que da nga sérieux daw leen baax ma wax ko âgé ci gàttal ñu indi ko sama kër pour mu tuub après un jour après bi mu tuubee ba pare nag am na sama benn jarbaa nuy tudd man Ndaw Njaay waa Pikine la lii xam na ko mun maa mais sëriñ joxaale ko benn yoon tere xabi rek man ko déedéet séquñu loolu ñëpp a ngi toog man ko tuub rek lañ séq mel ni rek dafa am lu ma ne mais laaj ko man ko yow tuub nga nii yaa ngi ci diine léegi yow soo doon jël affaire xam nga tarixa mu ne waaye ba tijaan murid man ko waaw boo doon jëloo looy jël mu ne man murid laa bëgg a doon waaw loo si man dara man ko lu tax mu ne man dama bëgg sëriñ Saliou baax na ngi noonu wallaahi la nga mën ci loolu dara pourquoi nga koy weñaar di ko def na dog déedéet non Cheikh Tidiane neen sant ma la loolu mbokk yi man maa lijjanti ba Moustapha Saliou bi génn àdduna ci moom la jébul wallaahi ndeysaan ci kullu yaamalu ndeysaan ala shakili jërëjëf Diop ku nekk nañ ko bàyyee mu jaar fi mu war a jaar kon bu ñu yàlla war sëgalee lii ñu mën ko def te mu sax ay atiat war nañu sant yàlla bu baax moo tax taalibe Tijaan moom gàttal tànkam gàttal pas-pasam gàttal léppam loolu nag kon ni ma koy waxee rek
man doy naa ci leçon. dëgg la. Abdou Aziz man fu ma leen ne xam naa ko rek ca boo ma ñemee ne ma waxoo dëgg man xamu fenn man caa rek la xam yow ma fenn set yàlla rek ma doy set même bu ñu bokkee Seydi Ahmed Tidiane dew ma ci yow loolu la ma yàlla bindee kon taalibe li ñu bëgg wax rek mooy pas-pasam da ko war a focus ci benn affaire mooy lan ci Mawlaay Seydi Hadji Malick yal na yàlla saxal loolu yal na yàlla dolli sutura yi su fekkee benn kàddu amul ci laaj Fatiha salaatul Fatiha ñu doy loolu Fatiha salaatul Fatiha. Fatiha salaatul Fatiha. Fatiha salaatul Fatiha.